yéen nit ñi farataal naa ci yéen aji Makka waaw mooy aji sama néeg bële waaye ku ko mën waaw ku ko mën aw yoon ci sa dund nga def ko ku gàntalal yàlla mooy ku deful xam leen ne yàlla moom ku doylu la ci li ngeen koy defal ci jaamu maanaam amul intérêt ci li ñu koy jaamu nee na mën gi nag dellu na ci wér dellu na ci kattan dellu na ci am-am waaw nee na bu yàlla ne boo ko mënee nee na dellu na ci nga am wéru gu yaram bu la mën a may nga jooxe ko nga am kattan goo ko mën a defee waaye nga am koppar goo mën a paase dem wala goo mën a yóbbal boo mën a defee sa xaj ba mu pare mu ne yii benn bu ci manqué rek mën naa tax aj gi wàcc la ba baax nga koy nee na waaye buñ ne nga mën ko ci alal it day fekk alal ja nekk loo moom waaw alal ja da lay lew ba pare nekk alal ju dagan waaw da lay lew ba pare dagan lew te dagan nag li lew mooy li nga ñaq li dagan mooy nga amee ko nanga ko war a amee am na xaalis yi yori ku ko am amoo xaalis bu dagan yaa ko ñaq naam lew na la yaa ko ñaq yaa liggéey yaa ko gañe wala boog yaa tappale yaa ko moom loolu mooy lu lew yaa def effort ba jot ci loolu mooy lu lew li dagan nag mooy ni nga ko jotee jaaduwul même bu dee yaa ko moom mënatoo koo lekk waaw bëgguma cité benn métier waaye dafa bare moo tax boo tuddoon benn rek day mel ni da nga seppi booba bàyyee ya ca des waaye lépp lu lislaam di tere boo ca koppartoo alal jooja daganul même bu la lewee nag ndax ku ko jël dañ naan sa alal la jël soo demee ajee ci alal joo xam ne lewul wala alal ju daganul bàkkaaru ñàkk aj wàcc na la bàkkaaru ñàkk aji wàcc na la mais amu aj maanaam ëllëg yow man xiyaam yàlla du la duma ka demoo Màkka dem nga waaye nga lay duma parce que li nga ajee baax moo tax nee na bëgg a dem Màkka bu mu la tax nga jël alal ju lewul